alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad ñu desiwaat ak suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah wara dikk incha allah ci suñu bind ñaar fukkeel ak juróom benn ñoo ngi woon ci bind bi jàll ci xadis yi mujj min ahadisi sifaat muy xadis yi nga xam ni dafa làmboo leen ci melokaani borom bi subhanahu wa taala te borom téere bi gaaral ko mu bokkoon ca sifatul maiya wa sifatul qurbi melokaanu ànd ak melokaanu jige gi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala melowoo na ko ginnaaw bi nga xam ni jiitu na ko melokaanu kawe maanaam xam ne ni borom bi subhanahu wa taala ma nga ca kaw arsh istawa ala al arsh alquran ak sunna tegtale ko ginnaaw loolu kon cheikh bi comme ni mu ko indee woon ci ayat yi sunna it ginnaaw bi mu indee melokaanu kawe mu toxtal ci melokaanu almaiya wal qurbu ngir ni am nañu ci jàpp def ko lënt ba tax ñu wax ni allahu fi kulli makaan ndax képp ku melowoo melokaan yi te mooy wax ni huwa maakum aynama kuntum kookee huwa maa alxalqi fi kulli makaan te su boobaa du mën a nekk ca kaw comme niñ ko fase wax ni huwa fawqa al ars loolu de lënt waaye mu am ci biir ahadis ak dalil yi ci alquran ak sunna luy tegtale luy teggi suuxa boobe wane ni loola lu mën a nekk la xataa ci mbindeef yi ànd ak loo xam ne bokku leen makaan bu ngeen nekk comme niñ ko waxee ma zilna nasir wal qamaru maana te ku ne xam na ni al qamar di weer mi ngi ci kaw te booy dox ci suuf da ngay ànd ak moom kon nag fa min baabi awla mu nekk kon diggante borom bi subhanahu wa taala ak i jaamam mu mën a nekk ca kaw ba noppi ànd ak ñoom mu bokk ci li cheikh bi indi woon comme ci bind bi jàll an taalam afdalul iman an taalam an laa maaka aynama kunt loolu xam le woon ni xadis la boo xam ne bi wara di la ci waxinu albani wala arte al albani waaye sax na ci xadis wér al imam muslim nettali na ci xadisu jibril al ihsaanu an taabud allah ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu dafay saxal lenn ci ànd ko borom bi subhanahu wa taala di ànd ak i jaamam ci gisam waaye tamit ànd ak ñoom ci xam-xamam comme ni ko yeneen nusuus di tegtale kon yàlla ma nga ca kaw ars waaye ku jege la ku ànd la ki mbindeefam ak melokaan yi nga xam tuddoon nañ ko ànd ak ñoom ci xam-xamam ci dëggam ci gisam ci kàttanam ci li nga xam ni moo di coobareem comme ni nga xam ne noonu lañ ko tudde léegi wane ni ku ànd ak ñoom ci gisam la waaye ku ànd ak ñoom ci melokaan yooyu la tamit loolu war a jural jaam bi ginnaaw bi mu xamee loolu mu saxal ko mu bañ a yam ci saxal kese wuuteeg ñi nga xam ne ñooy kuréel yu sànk yi ko dàq ci neenal wala ci firin bu wérut kon ginnaaw bi nga xamee ne wuute nga ak ñoom ba saxal li yey nag mooy nga bàyyi xel melokaan yooyu mu war la teg ci yoonu ragal yàlla xam ni lépp looy def xam na ko biir ak biti xam say wax say jëf ak li nga fas ci sa xol ak giñ ca yéene xam say xalaat di dégg say wax yi ci yëkkatikoo yee ca wàcc di gis lépp loo xam ni yaa ngi koy jëf gis sa biir ak sa biti kon loolu lépp boo xam ne ni borom subhanahu wa taala mi ngi ko peeg ànd ci ak yow loolu war na la jural kon nga di ko bàyyi xel loolu sax bokk ci li gën a fees ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam al ihsaanu an taabudallah ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak kon loolu min al ihsaan muraqabatullahi subhanahu wa taala nga di ko muraqaba di ko bàyyi xel di ko fuglu ci say wax ak ci say jëf ak li nga fas ci sa xol xadis bi nga xam ne moom la seex mu joon indi kon ci yooyu mooy lu jëm ci wàllu gis borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu saxalalee borom bi ay melokaan mu bokk ca loolet ni moom ci boppam danañ ko gis mooy kon ku ñuy gis la kon loolu fiihi isbaatu zaat lillahi subhanahu wa taala te bépp zaat dafay ànd ak melokaan kon borom bi des na ko gis waaye fii ci àdduna kenn du ko gis comme ni mu leere woon ci jàll waaye yow ma xiyaam ginnaaw bu ñu duggee aljanna danañ ko gis kon ginnaaw loolu seex bi ni maanaam ginnaaw bi mu tuddee xadis yooyu muy xam ne am na yeneen xadis yu tegte la loolu bu ci nekk boo ca gis muy xadis bu wér rek qaayida bi mooy nangu la ca nekk saxal la ca nekk
ca baat ya la muy tegtale ci làkku arab fekk amul lu ko firi génne ko zaahir ba loolu mooy manhaju ahli sunna wal jamaa mooy alquran di tegtale sunna di ko tegtale ñu war koo jël comme ñi nga xam ñoo ahlu sunna wal jamaa loolu moo taxoon mu ni ila amthali hadihi al ahadith التي يخبر فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ربه بما يخبر به فإن الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة يؤمنون بذلك كما يؤمنون بما أخبر الله به في كتابه من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل kon cheikh bi di wane ni ginnaaw xadis yooyu ak yeneen xadis yu nu mel yi nga xam ni yuxbiru day xibaar fiha ci moom rasulullah yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam an rabbihi ci boroomam bi ma li nga xam ni yuxbiru bihi dana ko xibaar ci moom wala bi ma yuxbiru bihi ci li muy xibaar maanaam ci borom bi subhanahu wa taala mu ni fa inna alfirqata naajiyata ahla sunnati waljamaa naka kuréel gi nga xam ne mooy ga mucc boroom xam-xam yi jële ko ci wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa sa taftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi nnaari illa waxida ginnaaw bi mu xamle ni alyahud tàqalikoo nañ juróom-ñaar fukk ak benn an nasara juróom-ñaar fukk ak ñaar mu ni sama xeet yi de dana tàqalikoo juróom-ñaar fukk ak ñett mu ni nag yépp kuréeli sawara lañ ba mu des benn ñu laaj ko ban la mu ni mooy ña nga xam ni dañuy nekki ci li mel ni li nga xam ni ci la nekk man maak samay saxaaba tey ci beneen riwaaya mu wax ni humul jamaa mooy aljamaa mooy ña nga xam ni dëppoo nañ ci dëgg kon ñooñu ñooy alfirqa adnaa ji mu bokk ci turi ahlu sunna wal jamaa yi nga xam ni boroom xam-xam yi lislaam dëppoo nañ ci donte ñëwut ci alxuraan wala sunna tudde leen tur boobu waaye nag ci sunna lañ balluloo tur boobu di tur boo xam ni ahlu sunna wal jamaa boroom xam-xam yi lislaam teg nañ ko ñeel ñi nga xam ne ñooy atbaau salaf ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni hum man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi mu teg ci ne ahla sunnati wal jamaa ahla sunna ba tey ci seeni tur lañ kon muy badal ci alfirqa naajiya ñu tudda leen ñoom ahlu sunna ndax ñooy ñi nga xam dañoo jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si nga xam ne dëgg-dëgg mu ñu wax lislaam moom la ñooy ñi jàpp ci sunna al mustamsikuuna bi sunna ay al mutamassikuuna bi sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni ku dund ci yéen dana gis wuute yu bari su boobaa na ngeen jàpp ci sama sunna ak sunnay sama xalifa yi ñi nga xam ne ñu jub lañ ñu jubal mu ñu tamastaku biha wa addu alayha na ngeen ci jàpp ngank ko ak seeni dégëj maanaam nañ ko téye bu dëgër mu ni wal jamaa maanaam bu ne ahla sunnati wal jamaati al jamaati foofu de maana lijtimaa maanaam ahla sunnati wal ijtimaa mooy ñi nga xam ni ijtamaau ala al xaq ñi nga xam ne dañoo booloo ci dëgg wuuteeg kuréel yi nga xam ne dañoo tàqalikoog dëgg ñi nga xam ne dañoo booloo jàpp ci dëgg wuuteeg kuréel yi tàqalikoo wuute ak li nga xam si moom mooy dëgg ñi nga xam ne dañoo wuute génn ci yërmande borom bi subhanahu wa taala wuuteeg dëgg ba yàlla wax ni wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk waxit ni wa inna alladina ixtalafu fi lkitaabi la fi shiqaaqin baid ñi wuuteeg téere bi dañoo nekk ci xaro ak wuute taqalikoo yoo xam si ni yu tar la kon ahlu sunna wal jamaa moom mooy alfirqa naajiya ñoo ñi nga xam ni dañuy gëm lépp lu sax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aljamaa danañ ko wax tamit jublu ci mbooloo mi ci bopp maanaam ahlu sunna ci boppam seeni tur bokk na ci aljamaa ci boppam aljamaa dana nekk maanaam ahlul lijtimaa dana nekk maanaam lijtimaa ci boppam buñ ne ahla sunnati wal jamaati maanaam ahla sunnati wal ijtimaa mu ni ñoom de yuminuuna dañuy gëm bi dalika ci loolu kama yuminuuna comme ni ñu gëme bi ma li nga xam ne axbara allahu bihi yàlla xibaar na ko fi kitaabihi cib téeréem min gayri taxrifin ci lu dul taxrif mooy sarfu lafzi an zahirihi bi gayri dalil mooy nga jëlee baat bi ci li muy tegtale ci zahir
di muqtada lugatil arab li ñu xam ci làkku arab baat bi di ko tegtale yàlla wax kook arab yi ci alquran wala yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax kook ñoom ci sunnaam ci làkku arab nga ñëw ni jubluwuñ ci lii lañ ci jublu ndax lii xel nungu ko keneen ñëw ni lii xel nungu ko te seen xel yooyu wute muy wax ju yàqu wëlbatiku loole nga wax ni xel nungu ko amoo ci salaf maanaam yàlla waxu la ko firiwulu la ko ci ni nga ko firee yonente bi firiwulu ko ci ni nga ko firee as salaf firiwuñ ko kon muy lu bees loo xam si ni indi nga ko wuteeg la salaf nekkoon di loo xam ni boo delluwaatee ci wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci al firqa an naajiya hum man kaana ala misli ma ana alayhi al yawma wa ashaabi nga daal di wóor ni yow kat lii nga indi wax ko saxaaba yi dawuñu ko wax kon da ngay xam ne wute nga ak ñoom bal ñoom ci seen bopp ñoom ñi saxal yooye di def taxrif xam nañ ni seen yoon woowu du yoonu salaf moo tax dañuy wax ni tariqatu salaf aslam wa tariqatul xalaf alam wa ahkam kon xam nañ ni ñoom bokkuñu ak salaf aw yoon moo tax dañuy tuumal salaf sax ne wax ni seen tariqa mooy tariqatu tawhid mooy ñoom baat yi dañ ko bàyyi noonu xamuñu maanaa yi waaye tamit jéemuñu ko firi kon ñoom ñoo ko xam ñoom seen bopp salaf ñoom xamuñu ko woon loolu kon mooy wax ji ñu wax rek ni tariqatul xalaf alam wa ahkam loolu di wax ju doy waar yëkkati seen bopp ci kaw salaf wuuteeg alquran gi nga xam ni moom saxal na ni salaf lañu nekkoon mooy li wér fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wax ni ku wuuteeg seenu yoon kooko dinañ ko féete léeg la mu féete wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin walli ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira sabilu muminin ci jamono yonte bi alayhi salatu wasalaam mooy sabilu sahaba mooy li yonte bi alayhi salatu wasalaam wax ni hum man kaana ala misli ma ana alayhi al-yawma wa ashaabi yow nga ñëw tey ni sama tariqa alam wa ahkam moo gën a xam moo gën a am xikma ci tariqatu salaf wala bati ko wax ni tariqatu salaf aslam loolu di wax ju yàqu kon dangay gis ni ñoom li ñu def te i'tiraaf ni wuute nañ caag salaf loolu rek doy na ci yàq seen manhaj ndax tariqatu salaf alquran moo ko setal sunna setal ko bu man kaana ala misli ma ana alayhi yawma wa ashaabi képp ku nekkut ca la salaf nekkoon kon bokk nga ci kuréel yooyu nga xam ni kuréel yi sawara lañ yonte bi alayhi salaatu wasalaam tudd ko bokkoo ci alfirqa an naajiya te la shakka ni alfirqa an naajiya moom mawjuda ndax yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax wa sataftarix ummati ala 73 firqa kulluha fi nnaar illa waxida kon juróom-ñaar fukk yaak ñett yooyu dana ci am benn boo xam ni dana fi nekk te du sànku li ko gën a fedd li wax yonte bi alayhi salaatu wasalaam la tazalu taifatun min ummati ala alxaqi mandurin aw zahirin la yadurruhum man xazalahum wala man xaalafahum ata yatiyam amrullah du dañ ci sama xeet yu kuréel goo xam ni dañuy nekk di féete kaw di ñu dimbali du leen mën a lor maanaam képp koo xam ne yaa ngi leen di jéem a lor ci seetaan leen bañ a ànd ak ñoom bañ leen a dimbali wala képp koo xam ne wuute nga ak ñoom ci ay wax wala ciy jëf loolu du nekk loo xam ne lu leen di lor la ndax xam nañ ni la ñu nekk mooy dëgg lépp loo mën a wax it loolu du nekk loo xam ni lu leen di yëngal la kon ñi nga xam ne ñooy al ashaari ñi nga xam ne dañuy def taxarif kon dañoo wuuteeg as salaf loolu kon di wane ni ñoom bokkuñu ci al firqa naajiya waaye dañoo bokk ci al firaq yi nga xam ni dañ leen di askanale sawara loolu kon mënu nekk tarixa bi nga xam ne mooy alam wala bi nga xam ne mooy ahkam mu teg ci ne wala taatil maanaam ahlu sunna dañuy saxal li nga xam ni moom la alquran saxal dañ koy saxal ci sunna comme ni ko sunna saxale muy sunna su wér maanaam ni dañuy saxal li ñëw ci xadis yu wér yi comme niñ ko saxale ci alquran ci lu dul taarif bi ñu wax noonu di loo xam ne al-Ash'ari ñoo ko def mooy jële baat bi ci zahir mu yóbbu ko jox ko beneen maana comme al yad loxo ñu ni mooy kartan wala mooy xewal ni yàlla amut loxo ndax amal buñ ne am na loxo mooy dañ ko yemaleeg mbinde fi mu ne wala taatil duñ ko neenal comme al mu'tazili nga xam dañoo wax ni yàlla amul ay melokaan ay tural lañ koy saxla waaye dañuy dàq melokaan yi alim la waaye nag bila ilmin amut xam-xam amut laysa lahu sifatu ilm laysa lahu sifatu sam'i wala sifatu basar ila axiri maanaam melokaan yi yëpp dañ ko dàq duñ ko saxalal borom bi subhanahu wa taala xanaa lu may li nga xamal xayaa muy dund kon ñoom dañoo neenal borom bi subhanahu wa taala ci ay melokaanam
ngir jàpp ni sax alal ko daf koy mankel ñu bokkoo yëkkati ba tax kon ñu dindi melokaan yooyu nenal ko ñoom ñëpp nag di tuumaal ahlu sunna wal jamaa al firqa naaji nga xam dañuy saxal melokaan yi comme ni ko salaf saxale woon la ko arab di ko tegtale ñu leen di tuumaal di leen wax al mujassima aw al mushabbiha di wax ni ñoom dañuy nuróole yàlla ak mbindeefam dañuy wutal yàlla yaram ak yu ni deme mu ni wa min gayri takyifin wala tamsil mu ni ahlu sunna dañuy saxal li ñëw ci sunna te sax te wér comme ni ñuy saxalee li nga xam ne mooy ci alquran timit ci loolu ñuy def takyif mooy di ko wutal ay kayfiya maanaam di wax ni melokaanu nangam la mel di ko wutal ab kayfiya xaasa masalan ñu ni loxo bi nangam la mel bët bi nangam la mel loolu mooy takyif mën a nekk sax ci maanaam takyif boo xam ne nit ki dafa gam-gam le natt borom bi subhanahu wa taala di laaj maanaam ci laaj ci boppam di laaj aw melokaan di wax ni loxo borom bi naka la mel bëtu borom bi naka la mel xar kanamam naka la mel ku def loolu yaa ngi takyif doon te sax waxoo ni yow nangam la waaye da nga koy laaj rek loolu takyif la ndax da nga fas ni kon mën na am kayfiya bu ñu xam ñun la shakka ni am na kayfiyaat waaye kayfiyaat yooyu nekkul li ñu xamal bokkut ci li ñu xamal kon lañ ñu xamal mooy maanaa ba loolu mu xam nañ ko loolu tax ki laajoon al imam malik arrahmanu ala al arsi stawa kayfa stawa mu ni ko listiwaau maalum wal kayfu majhul wal imaanu bihi waajib wa sualu anhu bidaa lii di sifatu listiwa lu ñu xam ci laa ko arab la te dañ koy gëm fas ko moo tax ndax yàlla dafa wax ñun ci laa ko arab ngir ñu xam yàlla daf ñu bëgg gindi yónne ñu yonent wàcce ci moom ab téere ci laa ko arab ci ay arab di wax ak ñoom ci làkk bu ñu xam di wax ak ñoom ci baat yu ñu xam kon di indi baat moos di baat yooyu nekk baat yu ñu réere ba ñu di ko firil suñu bopp wala ñeneen di ñu ko firil ginnaaw boo xamee ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam firiwu ko ñoom ca fii niñ ba nga xam ne nañu firi naka noonu asalaf mu ni kon listiwa lu ñu xam la waaye nag melokaanu listiwa ci borom bi moom du ñu réeral ndax borom bi xamliwu ko xamuñu jëmmam naka la mel bay xam ay melokaanam naka la mel te waxuñu ko kon lum ñu xawmalut ca loolee mënuñu ko xam mu ni nag wal imaanu bihi waajib maanaam gëm loolu mooy gëm sifatu listiwa boobu ak mboole melokaan yi lu war la waaye wa sualu anu bidaa di ko laaj ca bidaa la ndax salaf dawuñu ko def ndax dafa leeroon ci ñoom ñu bàyyi ko ca noonee kon loolee rek doy na sëkk wala ni ijmaa la lu tax ñenn ci borom dañuy wax ni maanaam melokaan yi li muy tegtal ci làkku arab loolu ijmaa la ndax maanaam ijmaa sukkoot yi maanaam ca salaf dañ koo bàyyi woon ci làkk bi nga xam ni ci la dikk ñu xam ko xam la ci yàlla jublu bu fekkonte ni leneen la ca jublu sax te ñoom laajuñu ko te xamuñu ko faaw borom bi subhanahu wa taala dana xiirtal kenn ci saxaaba yi mu laaj ngir ñeneen ña xame ca yàlla wax ni inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taaqiluun kon dafa wàccee alquran mu nekk làkku arab ngir ñu mën koo dégg maanaam ñi nga xam ñoo nekk arab képp koo xam ne si dégg nga làkk boobu kon takyif ahlu sunna dañ koy moytandiku ànd ak nag dañuy saxal lépp lu sax ci sunna su wér comme niñ koy saxale ci alquran mun wala tamsil duñu def tamsil timit maanaam duñu misaalal borom bi subhanahu wa taala ki mbindeefam ndax yàlla dafa tere loolu dàq timit ni am na misaal wax ni fala tadribu lillahi al amsal bu leen wutal yàlla ay misaal wax ni laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir dara melul ni ki moom te moom nag aji dégg la aji gis la mu saxalal boppam kon waaye mu dàq ñu war ko saxalal li mu saxal gëm ko la muy tegtale ci la ko arab waaye nag kayfiya ba nga xam ne bokkut ak maanaa bi dëgg-dëgg maanaam bokk ay tur du tegtale bokk li nga xam si ni melokaan su ko defee kon ñu saxal li mu saxal tur bi maanaam ak maanaa bi waaye xaqiqa ba maanaam kayfiya ba ñu bàyyeeku ko delloo ko loolu ca maanaam ñi nga xam ne ñooy ahlul kalaam di tuumal as-salaf nii dañuy seen tarixa mooy tarixatu tawhid as-salaf lañ doon def tawhid mooy al kayfiyaat maanaam dëgg-dëgg yi jëmi borom bi xamuñu ko ndax gisuñu ko borom bi subhanahu wa taala waxu leen naka la mel naka noonu ay melokaanam xaqaayiq ya dëgg-dëgg ya kayfiyaat ya loola xamuñu ko waaye dañ koy saxal maanaa yi ñu gëm ko gëm ni la muy tekk ci làkk arab loolu lay tekk waaye ñu xam ni nag yëmu caag mbindeef fi ndax moom moo dàq loola tere ku ko ca nurul rek li nga xam si ni moo di ay mbindeefam kon cheikhul islam dafa indi lii di wone ni li nga xam ne mooy wàcc waayu wala taxawaayu salaf ci li nga xam mooy al ahadis maanaam ahadisu sifaat
wane ni mook seen taxawaay ci aayaat yi ñooyam lépp lu sax ci sunna su wér dañ koy saxal comme niñ koy saxale ci li nga xam moo di alquran wuuteeg kuréelu bidaa yi nga xam ne dañuy taqale alquran ak sunna wala sax ñuy teqale lenn sunna ci lenn sunna am luñ cee nong am luñ cee delloo loo xam ne luñ war a jël la kon jumla bi mu wax ni yuminuuna bi dalika kama yuminuuna bi ma axbara allahu bihi fi kitaabihi min gayri taxrifin wala taatil wa min gayri takyifin wala tamsil dafay lamboo wasatiyatu ahli sunna wal jamaa maanaam wane ni ñoom hum wasatun bayna ahli taxrif wa taatil wa bayna ahli takyif wa tamsil ahlu sunna hum wasatun baynahuma moo di ñoom danañ saxal wuuteeg ahlu taxrif wa taatil ñay dàq waaye tamit ca saxal googee duñ ca ëppal bay wax ni melokaan ba nii la di ko melal wala ñu koy wutal ay kayfiyaat kon wuute nañu ñaari kuréel yooyu yëpp mu teg ci sax ni wane ni wasatiya googu yëmut rek ci lii ci bunt bi te mooy baabul asmaai wa sifaat mu ni bal hum wasatun fi firaqil umma maanaam ni ñu nekkee wasat ci firqa bi nga xam ni dañoo jàdd ci buntu al asma wa sifaat te muy ahlul kalaam al mutakallimun ñi nga xam dañoo jeng ci melokaani borom bi subhanahu wa taala di dàq lu mu saxal wala ñuy saxal dara di ko saxalal ci anam gu bokkut ak gi nga xam ne moo yeey ci moom ahlus sunna wal jamaa noonu ñu ca nekke wasat saxal la yàlla saxal ca na mu yeey ci moom bañ ko nurula ki mbindeefam noonu lañ nekke wasat ci mbooleem kuréel yi nga xam ne dañoo jàdd wàcc yoonu sunna wàcc yoonu siraat al mustaqim loo tax mu ni bal humul wasat fi firaqil umma bal li am humul wasat ñooy ñi diggu doomu fi firaqil umma ci kuréeli xeet wi nga xam ni dañuy dugg ci ñi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ni wa satastarixul ummati ala salatin wa sabina firqa kulluha fi nnaar illa waxida boobee hiya al wasat fi jamii al firaq firqa bu ci nekk am na xeeti jàdd yuñ ko xame waaye boo ca xool rek dañoo nekk diggante maanaam tafrit wal ifrat yooyu yëpp nag loo ca xool rek foo xamee ni ñaari kuréel am na ca bu ca ëpp am ca boo xam ne si ni dafa yées rek da ngay fekk ahlu sunna nekk ca digg ba moom ëppul yeesul bal humul wasat fi firaqil umma kama anna al ummata hiya al wasat fi l umam comme ni nga xamee ne xeet bi noonu la nekkee xeet wu diggu doomu ci xeet yi noona la ahlu sunna nekkee bu diggu doomu ci kuréel yi maanaam sax nekkut ni foofa noone dafay baaxal kuréel yi nga xam ne si ni moom mooy kuréel yi nga xam ne dañuy askanoo ci lislaam te jàdd wala dafay bonal mbooleem xeet yi nga xam ne dañoo jiitu woon maanaam ndax foofa am na ñaari déggin mooy xeet yooye nga xam ne ñoo jiitu woon benn bu ci nekk ña ca wàcc yoon wa nga xam ne ci la seen yonent nekkoon dañoo wàcc nekk umma boo xam ne si nii bu yees la waaye ba ca nga xam ni ba nga xam ne moo ca jaar ca la nga xam ne ca la yonentam nekkoon booba xeet bu baax la waaye xaqiqatan bu ñu wax ni ummatul islaam wasatun baynal umam mooy xiyaarun baynahum maanaam mooy bi ci gën yàlla di wax ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah kon al islaam di ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala diine muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ummatul islaam di ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xeet wi nga xam ni moo diggu doomu ci xeet maanaam moo ci gën buñ ne ummatul islaam wasatun baynal umam maanaam xeetu muhammad moo leen gën xiyaar xayrun minhum kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muru bil maaruf waaye loolu tekkiwut ne xeet yi ca des dañoo bon mboolem xeet yi rom mbool ñu yónni woon ci ñoom ay yonente xeet yu baax lañ képp ku ci tënku ci li sab yonente nekkoon xeet bu baax nga waaye xeetu muhammad moo la féete kaw waaye nag buñ ne al firqa naaji wasatun bayna firaq loolu moom bépp firqa boo xam ni danga maanaam wuuteeg al firqa naaji firqa nga boo xam ni bu bon nga xam ni sax foofu maanaam muqaarana la boo xam ni jubluwuñ ci man naa am lii ko ni ko ñenn ñi jàppe du ni demee
kon mu ni fahum wasatun fi baabi sifaatillahi subhanahu wa taala bayna ahli taatil aljahmiya wa ahli tamthil almushabbiha muy li nga xam ni moo romboon di leeral wasatiyat ahli sunna wal jamaa fi baabi al asmaai wa sifaat bayna al firaq dalla bayna ahli taatil aljahmiya wa ahli tamthil almushabbiha comme niñ ko tuddee léegi min gayri taxrifin wala taadil wa min gayri takyifin wala tamthil kon ñoom dañoo nekk ci diggante bi may ahli taatil comme al mu'tazila wal ashaari seen bopp la ñuy def dañ koy tuddee taatil waaye nag liñ leen gën a ràññee de mooy taxrif waaye taxrif ci bopp ñu koy def xeetu taatil la boo xam ni sax ñenn ñi dañuy wax ni moom moo yées ngir li nga xamee si ni moom la làmboo ci luy nuroog dëgg bañ koy tuddee sax ñoom taawil te mooy firi muy loo xam ni baat la boo xam ni des na ko nangu ci yenn anam yi kon ñi nga xam ni dañuy neenal yàlla ci ay melokaanam dàq lépp saxal ko tur yi dàq melokaan ya muy ahli taatil ak ahli tamsil al mushabbiha muy ñi nga xam ne dañuy misaali yàlla di ko nuróole ki mbindeefam ahlu sunna ñoom dañoo nekk ci digg bi wasat ñoom duñ neenal yàlla ci lim saxalal boppam dañ koy saxal yusbituuna lillahi ma asbatahu llahu li nafsihi waaye nag duñu ko misaaleel ak mbindeefam bal ala ma yaliqu bi jalaali dañ ko koy saxalal ci ni mu yeyee ci moom ànd ak fas ni yëmu ca nuróowu ca ak mbindeef ndax moo ni laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir kon ñu daal di nekk ci digg bi nekk wasat bayna ahli taatil wa ahli tamsil cheikh bi teg ci ni wahum wasatun fi baabi afaalillahi bayna aljabriya walqadariya wa gayrihim kon di beneen buntu pas-pas boo xam ni ñenn ci ahlu dalal min alfiraqi dalla dañ cee jàdd muy lu jëm ci jëfi yàlla yi li nga xam ni jëfi yàlla yi la ñu ni ñoom ahlu sun dañ caa nekk wasat mooy kuréel bu digg doomu bi bayna aljabriya muy aljabriya wal qadariya ak qadariya wa gayrihim ak ñu dul ñoom aljabriya mooy ñi nga xam ni dañoo dàq jëfi jaam bi dàq coobareem dàq kartanam méngale ko dongu nekk ci ngelaw li di ko yëngal wone ni allahu huwa alfaa'il yàlla mooy jëf ku dul moom jëfoo nga xam ni ñenn ci sufiyanki yi pas-pas boobu lañu yore nga xam ni ñenn ci ñi nga xam sax dañu leen tudde ahlu wahdatil wujud kon fi baabi afaalillahi bayna aljabriya wal qadri maanaam ñenn ci ñoom dañoo nekk aljabriya nga xam dañoo wax ne al abdu mujbarun ala fi'li al abdu mujbarun ala fi'li maanaam liy wax ni wahdatul wujud maanaam ñi nga xam ne ñoo pas boobu am na ci ñoom ñoo xam ni ci beneen wàll ay jabriyun lañ nga xam ne dañuy tanaaxut dañuy wax fii lii wax feelee waaye ci bunt bi ñoom ñenn ci ñoom ñu bari ay jabriyun lañ dañuy wax ne al abdu mujbarun ala fi'li maanaam jaam bi jëf yi muy jëf dañ ko ca forcé mel ni ki donq woo xam ni dafa nekk ci ngelaw li di yëngutu kon ñu wax ne allah huwa al fa'il yàlla mooy kiy jëf loolu di wax ju yàq ju safaanoo ak li nga xam ne mooy ashara li nga xam ne yàlla daf koo def sant ay jaamam maanaam ci jëf yooyu ñuy jëf mu déggee ci aljanna ak li nga xam moo di safara ku def nangam ak nangam dem aljanna ku def nangam ak nangam dem safara loolu su fekkoonte ni ñoom lañu fas mooy li wér kon la shakka ni dañuy tuumal yàlla li nga xam moo di az-zulm te borom bi subhanahu wa taala wax na ni wa ma rabbuka bi zallamin lil abid sa borom nekkut ab tooñkat ñeel ñi nga xam si ñooy jaam ñi borom bi subhanahu wa taala du tooñaakoon du tooñkat te la shakka ni bu doonte ni mbir yi nii la demee kon moo di mu forcé leen ci defloo ña nga xam ne daf leen di yóbbu fa nga xam ne mooy sawara te lañu fa def la leen fa yóbbu moom moo leen ca forcé defloo leen ko loolu de ci li ñu xam bu ko nit defoon fii dañuy wax ne kii de dafa tooñ def loola naka sudul noona wëlbatiku mbugal la ca loolu soriyante na ak maandu teg borom bi subhanahu wa taala ak mbaaxam kon yàlla sori na loola du def loolu mukk kon ñoom seen pas-pas boobu dafa safaanoog ashar maanaam fiihi taatilun li shari mooy neenal sharia bi yàlla santaane maanaam ni ku jëf lu baax ñu yóbbul aljanna ku jëf naka sudul noonu bu ñu la jéggalul yóbbu la fa nga xam si moom moo di sawar kon ñoom dañoo dàq jëfi jaam bi ni lépp yàlla moom mooy jëf waaye jaam bi jëfut dàq coobareem dàq kartanam
ñi nga xam ne ñooy alqadariya ñoom dañoo ëppal ci neenal borom bi ci lenn ci li nga xam ni ay melokaanam la ci buntu boobu muy jëf yi mooy li jaam ñi di jëf dëgg la jaam ñi ñoom ñoo koy jëf hum faa'iluuna xaqiqatan dañuy jëf am nañ iraada am nañ machia am nañ qudra yàlla moom moo leen ko defal waaye nag seen coobare du nekk lu may dafa topp coobare yàlla maanaam dara du leen soob lu may ni dafa soob yàlla duñu mën a def dara lu may ni yàlla moo leen jox kàttan ci ñu mën a def loole waaye seeni jëfit yàlla mooy ki ko bind nag waaye ñoom dañoo wax ni jëf yi yàlla bind ko jaam bi moo ko bindal boppam jëf yi yàlla maanaam coobareem nekku ci maanaam mu soob yàlla ak mu ñàkk koo soob jaam bi li muy def daf koy def maanaam bu soobutoon yàlla jaam bi li mu bëgg a def moom daf koy def li soob jaam bi te soobul yàlla loolu dafay nekk ñoom lañ wax liñ naan macha allah kaana wa ma lam yasha lam yakun lu soob yàlla day nekk lu ko soobu du nekk ñoom dañoo dàq wax jooju bal macha al abdu yakun walaw lam yasha illah loolu mooy seen pas-pas lu soob jaam bi dafay nekk donte soobul yàlla loolu lañ fas jàpp ni jaam bi moo bind jëfi boppam dàqwanteeg teg sa yàlla wax ni wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla moo leen bind seeni jëf gën a leer sax lim ne allahu xaaliqu kulli shay moo bind lépp ñu mën ci indi lënt waaye fii dafa leer wallahu yàlla xalaqakum moo leen bind wa ma taamaluun ak li ngeen di jëf maanaam wa amalakum moo bind seeni jëf tamit kon yàlla moo bind lépp allahu xaaliqu kulli shay coobareem tamit coobare mbinde fi da koy topp wa ma tashaa'uuna illa an yasha allahu rabbul alamin wa ma tashaa'uuna illa an yasha allah inna allaha kaana aliman xakima kon seen coobare dafay topp coobare yàlla waaye foofu yàlla daf leen saxalal coobare tamit wa ma tashaa'uun illa kon wane ni ñoom danañ soob bu fekkee soob na yàlla kon mbinde am nañ machia am nañ coobare kon la al qadar ya dàq ni yàlla coobare nekkul foofu dafa wuuteeg alxuraan ju leer nañ maanaam mbindeef yi duñ soob dara lu muy dafa soob yàlla ñoom dañoo dàq alxuraan ju leer nañ wane it ni yàlla amul kàttanu mën a tere mbindeef yi li nga xam ne si ñoom moom lañ bëgg a def loolu lépp nag ñu wax ko ngir jàpp ni bu fekkonte ni yàlla moo bind seen jëf yi su fekkonte ni yàlla jaam ñu balaa leen di dara di soob dafa soob yàlla ba noppi su fekkonte ni la jaam ñi di def maanaam kàttanu yàlla daf ciy dugg ñu ni loolee su fekkoon noonu la demee kon yàlla maanuwut ñoom dafa bokk ci seeni melokaan wala seeni usul mooy al adl maanaam saxalal borom subhanahu al adl te adlu googee dañoo jàpp ni maanaam mënut nekk lu may ñu seetal borom bi ci ni moo bind jëfi jaam ñi wane ni coobareem daf ciy dugg wane ni kàttanam daf ci aju yooyu yëpp ñu dàq ko ngir jàpp ni suñ ko saxalalee borom bi day dàqwante ak maandu tem comme niñ ko defoon ci baabul asma wa sifa jàpp ni suñ ko saxalalee ay melokaan loolu kon wéetaluñ ko dafay dàqwante ak tawxid loolu lépp di ay neen di ay caaxaan kon alqadariya ñoom nafaw alqadar dañoo dàq qadar mooy dogalu borom bi subhanahu wa taala ci jëfi jaam ñi nga xam ne moo ko dogal xamoon ko ca azal bindoon ko njëkk muy bind asamaan ak suuf juróom fukki junni at fii lawxil mahfuz saa yu ko soobeet moo daal di am mu amal ko inama amru ida arada shay'an an yaqulu kun fayakun kon yàlla mooy amal lépp loo xam si am na ci li nga xam moo di coobareem dogal boobu nag ñoom dañ koo dàq wane ni jaam ñi mustaqilluuna ñu maanaam wéetoo lañ ñu libre lañ seeni jëf yoon yàlla nekk ci yàlla mun leen ko tee def kon ñee dañoo neenal acharan ci seen wax maanaam laazimu qawlihim muy aljabriya laazimu qawlihim taatilu char'i wa laazimu qawli alqadariya taatilu alqadar mooy neenal li nga xam mooy alqadar ndax dañoo dàq kàttanu borom subhanahu wa taala ak coobareem ak bindam seeni jëf bu dee ahlu sunna wal jamaa ñoom wasat comme niñ ko waxee gëm nañ ni jaam bi kat am nay jëf moom ci boppam mooy jëf am na it coobare am na it li nga xam ne mooy kàttan ci ay jëfam am na ixtiyaar ci ay jëfam ku ne xam na ni jaam ñi li ñuy def kenn ñooñu nga xam ne dañuy wax ni jaam bi jëfut yàllaay jëf boo ci ñëwoon fekk kenn mu toog nga fekk mu yor alalam nga jël ko dana jàpp sa loxo du la bàyyi mukk nga dem ni wax ni yow jëfoo yàlla jëf koo ci dooroon buy fay ci yow lay fay waaye duma fay ci yow ndax jëfoo yàlla moo jëf naka noonu xeetu loraang yi bari kooku bëggoon a teg ci kawam du ko nangu koo ci bëggoon a jël alalam du ko nangu kon nag
koo ci waxoon lu ko naqari du ko nangu, koo ci lor daal du nangu loraange jooje. kon loola xeetu caaxaan la boo xam ne si dañ koo gëmloo nit ñi waaye nekkul loo xam ne si ni lu xel sax mën a nangu la. kon jaam bi ay jëfam la donte dafa aju ci coobare yàlla ak kàttanam. mu teg ci ni wahum wasatun maanaam wa fi baabi waidillahi bayna al murjiati wal waidiyati min al qadari wa gayrihim. maanaam ahlu sunna ba tayit wasat lañ, maanaam ñu digg doom lañ. fi baabi waidillah ci buntub xuppee yàlla yi. boo demee ci alxuraan danga cay fekk ay taxwifaat wa tahdidaat. al waid mooy ko def nangam ak nangam mooy atte bi. wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannamu xaalidan fiha wa gadiba allahu alayhi wa laana wa aadda lahu azaban azima. naka noonu inna alladina yaktumuuna ma anzalna min albayinat walhuda min bacdi ma bayannahu linnaasi fi lkitab ulaika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun illa alladina taabu wa aslahu wa bayanu fa ulaika atuubu alayhim wa ana tawaabu rahim. kon li nga xam ne dafay ñëw ci alxuraan bari lool di ay taxwifaat wa tahdidaat mooy xuppe yàlla wax ni ku def nangam ak nangam mooy atte bi. ahlu sunna dañ caa nekk wasat bayna al murji'a wal waidiyati min al qadariya wa gayrihim. te mooy al xawaarij. al waidiya hum al mu'tazila al qadariya wal xawaarij. al murji'a mooy ñi nga xam ni dañoo ëppal maanaam wala ñu yeesal maanaam in hum ahlu tafrit wa taqsir fi l iman. ñu wax ni laa yadurru maa al imaani maasiya du lor koo xam ni gëm na ak mooy ak lu mu bon bu àggut ci kéefar loola du ko wàññi dara. wane ni jëf yi baax yi yokkut ngëm, jëf yu bon yi wàññiwut ngëm. jullit ñëpp ñoo yam boo xosee gëm yàlla maanaam ñëpp yam amul kenn benn jullit bu la gën. loolu tamit di wax joo xam ju yàqu la safaanuk alquran ju leer nañ. kon ñoom dañoo ñëw jàpp ci nusuusul waad li ñuy wax te nusuusul waad sax xaqiqatan buñ ci jàppoon gis ñu ci luy tegtale li. kon jàdd rek ak ñàkk topp li nga xam ne si moo di dëgg jaar yoonu seytaan moo ko waral. ndax ñaare nusuusul waad fu mu ñëwee rek dafay ànd ak nusuusul waid léeg-léeg dañuy lënk loolu baree bari. kon dañuy wax ni daal ki nga xam ni dafa gëm lu baax ak lu bon ñooyam ci ñoom, du leen yokk lu baax du leen yokk ak ngëm, waaye lu bon du leen wàññi ak ngëm. ñooñu mooy ñi nga xam ni ñoo gën a yées ci al murji'a. am sax ñoo xam dañ leen tudde murji'atul fuqaha nga xam ni ñoom dañuy wax ni ngëm moom du yokk. dañuy wax ne annaasu fil imaani mustawun wala sawa. ñi ñuy tuddee murji'atul fuqaha dinañ ko askanale Abu Hanifa ak ñenn ci ay atbaam comme ni ñëwee ci téeréem di al fiqhul akbar. naka noonu at-Tahawi ci at-Tahawiya mazhab boobu la saxal moo di ni al iman nit ñi ñoo ci yemo. waaye nag ñoom saxal nañ ni ki nga xam dafa def bàkkaar bu mag faasiq la. man duñ dàq danañ ko melal ci bil fisq waaye al murji'atu ñi nga xam ni maanaam xulaatul murji'a ñoom duñ ko melal ci al fisq. maanaam boo xasee gëm boo defee ak kàccoor moo di mbonte it duñ la melal ci li nga am ak fisq la, dañ lay jàppee jullit boo xam ne si nii bu baax a baax. al murji'a min al irja maanaam dañuy wax ni yurji'una li nga xam ne si ni moo di al amal an musamma al iman. maanaam dañuy jàpp ni al amal bokkul ci al iman. min arja yurji'u maanaam axir comme li yàlla doon wax ni ci nit firawna xaalu arji wa axaahu wab'ath fil madaini xaadirin arji maanaam axiru. kon ñoom yu axiruuna al amal al musamma al iman. maanaam dañuy wax ni al amal muy jëf yi bokkul ci li nga xam si ni moo di gëm yàlla. lu baax du ko yokk, lu bon du ko wàññi. kon loolu di wax ju yàqu. mu teg seen wal waxidiya dañu nekk diggante ñii kon ak al waxidiya min al qadr ñi nga xam dañu ëppal wa xayrihim ak man ko xawaarij ci al waid muy li ñëw ci alquran ci ay xuppe ci ay bakkaar yoo xam dañu ko def nangam ak nangam. loolee ñoom dañ ko jël def ko kéefar. ku def bakkaar bu mag ñenn ci ñoom dañ lay jàppee
maanaam ci gàttal sax ci bunt bi li muy wax mooy seenub àtte maanaam ëllëg yowmal xiyaam ña nga xam ni awal liñ doon wax ci al murji'a ci bunt bi mooy baabu waxiida al murji'a dañoo wax ni ki nga xam ni maanaam dafa gëm yàlla lum mën a def ëllëg yowmal xiyaam fu mu jëm aljanna soo gëmee yàlla aljanna nga jëm wa fi baabi waxiidillah bayna al murji'ati wal waxiidiyati min al xadariya wa xayriya kon al murji'a ci bunt bi dañoo saxal ni képp ku gëm yàlla ak loo mën a def ci bakkaar lu mu rëy budul keefar aljanna nga jëm bu fekkee al waxiidiya la dañoo wax ni bakkaar yu mag yooyu ku ko def sawara nga jëm te danga fay sax moo xam nag al waxiidiya min al qadariya wala al waxiidiya min al xawaarij ñoom ñëpp dañoo wax ni murtakibul kabira muxalladun fi naar ku ñuy saxal fi nga xam si moo di sawar la ahlu sunna ni déedéet lu dul kéefër maanaam dañoo wuute al murji'a ñu ni déedéet ki nga xam ni dafa gëm yàlla waaye nag mu def ay bakaar mu def ay maasi kooka yàlla man na ko dugal fi nga xam si moom moo di sawara maanaam mbiram dafay dellu ci coobare borom bi subhanahu wa taala in shaa azabahu wa in shaa gafara la bu ko neexee mu mbugal ko bu ko neexee mu jégal ko su ko neexee mu mbugal ko lu toll li nga xam moo nekk bakkaaram daal di koy jël yóbbu fi nga xam moo aljanna ndax ki nga xam ni dafa nekk maanaam ab julit du sax fi nga xam ne si moom moo di sawara maanaam loolu dañ cee wuteeg alwaxiidi yi nga xam ne dañoo wax ni moom murtakibul kabira xaalidun muxalladun fi naar kon ahlu sunna dañoo wax ni murtakibul kabira mën na dugg safara wuute jaak al murji'a ñi nga xam ne déedéet ku gëm du dugg safara waaye ñu wax ni daf fay génn bu fa duggee comme julit la woon wuuteeg alwaxiidiya min al xawaarij wal xadri yi nga xam dañoo wax ni moom murtakibul kabira xaalidun muxalladun fi naar kon ci beneen liñ doon expliqué mu ni wa fi baabi asmaa'il iman wa diin bayna al xaruriyati wal mu'tazila ak loolu mooy tur yi mooy lu jëm ci wàllu waaw mu ni bayna al murji'ati wal jahmiya maanaam lu jëm ci wàllu tur yi fii mooy liñ doon wax al murji'a ñoom ñoo wax ni maanaam murtakibul kabira mu'minun kaamilul iman mooy ki nga xam ni dafa gëm mat sëkk ngëm maanaam ngëm moom laa yazidu wala yanqus dañoo wax ni huwa mu'minun kaamilul iman wa saalih kenn du ko tudde faasiq al murji'a loolu lañ fas ci ki nga xam ni dafa gëm ak lépp lu mën a def ci ay mbonte fekk agut ci li nga xam moo di kéefar waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy alxaruriya wal mu'tazila ñoom it ci tur ñi nga xam ni dañoo def maanaam tur li ñu tuddee murtakibul kabira alxaruriya di alxawaarij nisbatun ila xarawra nekkoon benn dëkk boo xam ne xawaarij ginnaaw bi ñu génnee ci ali radiyallahu anhu yëfarloo ko dañuy dem làqu foofa nekk fa ñu leen di ko askanale ñoom xawaari yooyu dañoo wax ni maanaam murtakibul kabira kaafirun ci baabul waxiid dañoo wax ni xaalidun muxalladun fi naar dëppoo caag al mu'tazila al xadariya waaye ci baabul asmaa'il iman wa diin dañoo wax ni a murtakibul kabira kaafirun maanaam yéefar la ñi nga xam ne ñooy al mu'tazila ni huwa fi manzilatin bayna al manzilatayni dafa nekk ci wàccuwaay diggante ñaari wàccuwaay te moom moo di maanaam nekkut jullit nekkut yéefar muy wax joo xam ni ñoom lañ ko njëkk xame mooy koo xam ni du jullit du yéefar mooy ko def bakkaar bu mag di loo xam ne alxuraan jàngalu leen ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalu leen ko ci sunna mu ni wa fi baabi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bayna rafidati wal xawaarij maanaam ahlu sunna ba tey maanaam lee ñu romb ne ahlu sunna lañu wax moo di ni ki nga xam ni murtakibul kabira la comme niñ ko waxee léegi kooku dañ koy tuddee faasiq dañuy wax ni mu'minun bi imaanihi ku gëm la ci ngëmam waaye nag faasiqun bi kabirati ku kàccoor la wala boog ñu ni mu'minun naaqisul iman ku gëm la ku manqué ak ngëm la xam le ni ngëm kat yazidu wa yanqusu bil maasiya wa yazidu bi taa kon képp koo xam ne si nii sa ngëm danga ko raxak ay moy dañuy wax ni yow kat mu'minun naaqisul iman sa ngëm dafa manqué melal yi tamit li nga xamoo di fisq su fekkee loolu dole danga ko jël mu nekk sa melokaan kon mu ne wa fi baabi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bayna rafidati wal xawaarij maanaam ahlu sunna wasatun ba tey fi baabi ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci buntub sahaaba yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bayna rafidati wal xawaarij
maanaam rafida di ahlu rafd ñi nga xam ne ni rafadu Zayd ibn Ali ibn al-Husayn ginnaaw biñ ko sante mu bañ ki nga xam ne moo di Abu Bakar ak Omar dañ ca ñoom mu daal di bañ ñoom ñu daal di koy bañ lànk ko ñu tudd leen ar rafida am na ñu wax it ni dañ leen a tudd rafida li annahum rafadu Abu Bakrin wa Omar dañoo lànk maanaam fare ak méngoo ak bëgg ki nga xam ne mooy Abu Bakar ak Omar waaye li ci gën a siiw moo di ni rafadu Zayd ibn Ali ibn al-Husayn muy ñi nga xam dañ leen di tudde Zaydiya kon ar rafida dañoo bañ ñooñu ar rafida mooy ñi nga xam ne ñoom lañu tudde al jahfariya al imamiya mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp fukki imam ak ñaar wane ni ñooy aima yi nga xam ne ñoo gën ci xeeti nangam ak wax yi nga xam si moom lañ ciy wax wal xawaarij ak al xawaarij mooy ñu xam li ñu tudd léegi kon ahlu sunna dañu nekk ci diggante bi ar rafida dañoo ëppal ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ba di ko yàllal ak al aima yooyu nga xam ne lañ tudd muy ñeneen ñi ci toppaat di fukki ak benn boole ko Ali mu fukk ak ñaar ñu ëppal ci ñoom ba jox leen maqaamat yoo xam ne ab yonente amu ko malakun muqarrab amu ko jox leen li nga xam mooy maqaamaatu rububiyya muy loo xam ne borom bi subhanahu wa taala moom moo ko jagoo waaye nag noonu ñu ëppale ci ñoom noonu lañ yeesale ci sahaaba yonente bi alayhi salaatu wasalaam xataa ci yonente bi sax léeg-léeg ñu suufeel ko kon da ngay daal di gis ni ñoom dañoo ëppal ci genn wàll daal di yeesal ci genn wàll di yéefarloo sahaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen saaga di leen ŋàññi di leen bañ alxawaarij tamit ne ñee ëppale ci Ali ñoom noonu lañ yeesale ci Ali ba di ko yéefarloo ak ñenn ña àndoon ak moom ñoom tamit nga gis ni kenn ci ñoom dëppoowul ak ahlu sunna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu dañ ko jàppe kenn ci alxulafa ar-rashidin ak ña àndoon ak moom naka noonu mboolem saxaaba yi nga xam ne rafid dañoo dañ ci ñoom it kon ahlu sunna mboolem saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ boole ëppaluñ ci kenn yeesaluñ ci kenn ëppaluñ ci aliyu waaye yeesaluñ ca moom ëppaluñ ci aliyu comme xawaari ji waaye yeesaluñ ca moom maanaam ëppaluñ ci aliyu comme rafida yi waaye yeesaluñ ca moom comme ñi nga xam si ñoo di xawaari yi meluñu ni rafida yi ci yeneen saxaaba yi waaye kon saxaaba yëpp lañ boole bëgg leen di fare ak ñoom di jël ci ñoom li nga xam si moom moo di diine loolu mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa def leen ñu nekk suñuy salaf comme ni ñu yonte bi alayhi salaatu wasalaam tegtalee ñi nga xam ne mooy saxaaba ak seenu yoon ci wuute yi mu wax ni hum man kaana ala mislima ana alil yawm wa ashaabi seetiwu ci kenn teqatliwu leen lii nga xam ne si moom la rafet di wax ci ñoom bu fekkoonte ni lu nekk la yonte bi alayhi salaatu wasalaam dana ko xibaar ndax loolu fitna la ju rëy rëy te yonte bi alayhi salaatu wasalaam xibaar nañu mbooleem fitna yi nga xam ne si ni yu doon dikk la ñu war ko xam ñu war jël suñu moytukaay maanaam bu moytu xam wan yoon la ñuy jaar loolu la ñuy wax su fekkoonte lu mën a nekk la kon faaw yonte bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko xibaar te loolu ma ala kulli xaal safaan ba la ñu xibaar mooy li nga xam nit mooy yeey kon mën nañoo taxaw fi incha allah ba beneen dars hada wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin